jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wilane Vision ñu ngi am mbégte ak kontante bu baax a baax tey nag muy suñu ñaareelu numéro de la semaine tey nag ñu doxantu woon ñëw fii nga xamante ni moom moo di koñ bi nga xamante ni tey fii la Bokk Jom nekk ak Déggoo ñi fas yéene ànd ak ñoom ci benn waxtaan boo xamante ni dafa jëm ci nawetaan ndaxte ku nekk xam nga ne nawetaan yi ñi ngi waaj a commencé ci Sénégal yëpp waaye rawatina Kaffrine nga xam ne ni nawetaan bu jotee vraiment dëkk bi day yëngu ñu ñëw ak ñoom nag tey toog ak ku ci mel ni ci sama côté gauche maa ngi toog ak suñu grand Ada Tambédou ci sama côté droite maa ngi toog ak Assane Lo ku xam ñi xam leen ci nawetaan ci Kaffrine kenn du leen laajte su ko defee rek xam naa ne li ñuy def mooy dañuy jox suñu grand Ada Tambédou mu présenté wu moom ci ASC Déggoo la bokk waaye dina présenté wu dinañ xam moom mooy kan grand Ada ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay fay asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi waa Wilane Vision ñu ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam di rafetlu vraiment initiative bi ak émission bi ngeen ñëw seet suñu dalal ñu tey ASC Déggoo Bokk Jom di la nuyu yow mi nga xam ne yaay Amadou di def nekk présentateur bi di nuyu sama xarit sama doomu ndey Assane Lo di wax ne man maay Adama Tambédou secrétaire général bu ASC Déggoo Bokk Jom. merci beaucoup grand Ada secrétaire général bu ASC Déggoo Bokk Jom kon su ko defee dañuy jàkkaarloog Assane moom ti mu présenté wu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah El Hadj Amadou ñu ngi lay nuyu di nuyu say téléspectateur di nuyu Wilane Vision. di rafetlu numéro bi ngeen def tey ci suñu ASC bi di présenté wu man maay secrétaire général ASC Bokk Jom maa ngi tudd Assane Lo di gërëm bu baax ci initiative bi ngeen ñu accordé pour ñu mën wax ak askan bi jërëjëf. merci beaucoup grand Assane kon nag présenté ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk présenté wu na ñoom ñaar ñëpp su ma jumul ku ci nekk rek moom mooy secrétaire général ci ASC bi nga xam ni fa lañ nekkoon kon nag dañuy dugg rek léegi. ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy suñu grand Ada ci li nga xamante ni tey mooy waral waxtaan bi grand Ada ndax mën nañoo xam tey ginnaaw ba ñu ñëwee ci koñ bi fi nga xamante ni fii la ASC Déggoo nekk ñu gënoon a nekk ASC Entente bu njëkkoon waaye ASC Déggoo la waaye léegi dafa am loo xamante ni tamit ci nawetaan la ñu jëm ndax tey mën nañoo xam ASC Déggoo bi nga xamante ni yow yaay doon secrétaire général bi ASC Déggoo boobu kañ la ñu ko sos ci Kaffrine. waaw merci beaucoup Amadou ASC Déggoo mi ngi doon d'abord ASC Entente waaw ASC Entente ñu ngi ko créé woon en 1975 ñu fi nekkoon di football ay ñoom grand Mame Biram la woon ñoom Thiaré ñoom Ibatal ñoom ñoo fi nekkoon di football parce que avant boobu sax Benfica la woon ak beneen ASC ñoom ñoo defoon fusion ñu defee fusion. après ci lañ ko tuddee ASC Entente di dem ba ay 98 ci lañ indi ASC Déggoo nekk ci jiitu président Lamine Mané donc mun nañu wax ne ASC Déggoo jamonoy 98 99 boobu lañ ko taxawal waaw mu nekk fii biir Escale. merci beaucoup kon ñoo ko déggandoor ASC Déggoo comme ni ko suñu grand waxee rek avant boobu Entente la woon en 1975. mais 1998 la nekk Déggoo mu wax ci ñu bëree bëri ñoo xamante ni ñëpp xam nañ leen ci footballu Kaffrine Mame Biram bu ñu ko waxee ñëpp xam nañu ko kon su ko defee rek ASC Déggoo moom xam nañu date de création bi mais ñu dem rek ci ki nga xamante ni moom mooy ASC Bokk Jom ASC Bokk Jom Assane ndax mën nañoo xam kañ lañ ko sos ci Kaffrine. merci beaucoup Amadou waaw question boobu moom mën nañ ci tontu ndax mën nañ wax ne ASC Bokk Jom ASC bu yàgg la bien vrai que bañ koy créé fekkee wuñ ko. mais suñu ay prédécesseurs nettali lañu histoire parce que nee nañ ñu ngi ko créé vers 1090 91 92 période boobu Pape Beydi Keita bu BIT ñoom ñoo ko créé woon ak ñoom tonton ñaa BMS ak sunu grand yi nga xam ne ñoom ñoo newoon ci koñ bi ñoom ñoo ko àndoon doon ko créé doxal ko doon fi def jaloore bu rëy nag si histoire nettali nañ ñu ne bi ñu demee ba ay 96 97 ci lañ def fusion ak ASC Entente. mu tudd ASC Déggoo parce que fusion Déggoo ak Bokk Jom du lu bees njëkk nañ ko def année boobu noonu vers 94 95 dañuy wax
ñoom ci lañ boole entente ak bokk jom mu doon ASC déggoo bi ñu defee loolu nag quelques années après fusion bi dafa éclaté déggoo dem ak à côté ASC bokk jom judduwaat changé tour bi mu changé tour nag ASC Escale la tudd toon boobu ASC bokk jom ASC Escale la tudd bi mu tuddee ASC Escale ñoom Matar Cissé ñoo ko jiite woon ñoom Modou Signane sunu grand yooyu ak sunu président Diop Wade bi nga xamante ni mooy chef de douane bi nga xamante ni moom moo doonoon président bi def ci ay jaloore yu rëy bi ñu demee ba ay côté 2009 2010 ci lañ changé waat tour ASC Escale boobu def ko tuddee ko ASC bokk jom ci la ñuy yaraam ñun ñu ciy nekk di ci raam suñu grand yooyu bàyyee ñu ko tette ñu si ñoom Matar àndu see ñun ba boobu ba nga xamante ni xam nañu ñun fi mu toll nii mën nañoo yëngu ci nawetaan ñoom ñu bàyyee ñu ko ñu ciy doxal ba jamono yàlla tey ji ASC bokk jom moo existence am foofu la commencé ba tey ji nii. merci beaucoup suñu grand yaakaar naa question boobu leer na ci ASC bokk jom comme ni nga ko waxee rek Escale la njëkkoon a tudd ñuy dox jamono di dox ba léegi mu tudd ASC bokk jom boo waxee Matar Cissé xam nañu ko ak suñu grand Modou Signane ñooñu ñoom xam nañ leen ci mouvement navétane bi kon day firndeel ne rek fusion dafa mel ni kon du lu bees xam naa ne ñun ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci navétane fusion kon nekkul lu bees xam naa ne danañ ci ñëw léegi ndax mën nañoo xam tey ASC déggoo ci ban quartier la nekk ci Kaffrine ndax ñi ñuy dégg wala ñi ñuy seetaan xam fan la ASC déggoo nekk exactement. waaw jërëjëf Amdi ASC déggoo mi ngi nekk ci biir quartier Escale ku xam Escale xam ne mooy centre ville Kaffrine donc centre ville bi ci la ASC déggoo nekk di équipe bu mag waaw donc yaakaar naa ne bu ñuy xool espace géographie ASC déggoo boo ne déggoo rek Escale ngay xalaat centre ville bi foofu la nekk wala ASC bi nekk. waaw ASC bokk jom moom ti fu mu ne. merci Amadou ASC comme ni ko Ada waxee déggoo ak ASC bokk jom ak ASC déggoo ñoo bokk quartier Escale mais lu ñu ko xaajalee mooy ASC bokk jom mu ngi commencé parce que fii ñuy wax daral bu njëkk ba foofu la commencé jëm ba Daxaar ga loolu yëpp ci ASC bokk jom la bokk boo xoolee déggoo moo jël di ko jëlee di daral bi dem ba cité millionnaire loolu moom la ñu ooyee Escale ouest Escale est ñun ñooy Escale est cité mooy Escale ouest léegi nag délimitation bi ni ma la ko waxee noonu la demee ñun ñoo commencé ci côté daral bi jëm Daxaar ga ñoom ñu commencé ne jëm beneen côté bi. merci beaucoup kon BDD rek kon ñoom ñëpp ci Escale gi lañ bokk kon ñoom ñëpp Escale la kon fusion bi moom daakaar naa ne loolu lu mën a nekk la kon dañuy ñëw directement ndax déggoo bëri na ay trophée waaw déggoo moom bëri na ay trophée moom vraiment parcours bi bu riche la am parce que daaw rek moom moo nekk champion zonal te yàgg naa dem final tamit waaw ASC la boo xam ne moom namul dem final yàgg naa dem final waaw parcours am bu ñu koy wax daal li ma ci mën a wax ci gàttal mooy yàgg na am ay trophée yàgg naa jël ay trophée ni daaw rek moo doon champion zonal zone 1B waaw. merci beaucoup Assane loolu tamit loo ci tontu ci ASC bokk jom. waaw wax dëgg yàlla ku wax palmarès moom xam ne bokk jom am na palmarès parce que ñun li ñu fekkee si suñu liggéey lu ñu fekkee rek fekkee na ñaari trophée yoo xam ne ñun am nañ ko ci li ma fekkee mais nag par histoire suñu grand yi nettali nañu ne bokk jom bu njëkk ba bëri nañ ay trophée parce que amoon nañ équipe bi nga xam ne équipe yu compétitive la ñu woon kon mais ñun lu ñu fekkee ñu am nañ ci ñaari trophée ak 4 final ak 3 final 2 yi dañ ko ak 2 final yu ñu perte parce que perte nañ final Ablaye Sow 2 fois waaw ak bi ñuy final bu ñu xam ne qualifié woon nañ ko daaw loolu daal mën naa ko wax ci palmarès bokk ak phase nationale yi nga xamante ni daaw demoon nañ ko ci par invitation par le biais de notre kii trophée bi ñu amoon l'année dernière ñu invité woon ñu phase nationale ñu dem ci ba 8e de finale ñu éliminé ñu par Walidane de Thiès bi nga xamante moom mujj doon champion national kii vice champion national quoi kii éliminé ko woon Mbëlan waaw yaakaar naa loolu daal moom laa mën a wax ci palmarès su ASC bokk jom. merci beaucoup kon mbokk yi ba tey it yéen ñi ñu ngi ànd ak yéen ci Wilane Vision bi nga xamante ni tey moom mooy télé leader du Ndoukoumane ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax kon dañuy dem dugg rek directement pourquoi soit bokk jom déggoo ou bien déggoo bokk jom soit fusion bi xalaat boobu fan la jógee. waaw jërëjëf Amadou yaakaar naa ne loolu boo ma ko laajee dinaa ci sawar tontu ndaxte fusion bi doonul loo xam ne lu bees la wax nañ ko fi sànq
nee nañ déggoo entente fusionné woon nañ fi ak bokk jom ba créé ASC tuddee ko ASC déggoo fusion bi kon yàggoon na fusion bi tamit bañ ko dalee dox yàgg na nekkul tey lañ ko mais at yi passé lu yàgg moo xam daaw jéeg maa ngi ci doon wax ak Assane Lo ak Ousseynou Lo ma ne dañu war a def fusion entre déggoo ak bokk jom parce que boo xoolee benn koñ lañ nekk escale ñun ñooy toog jotaay foo ñu fekk ñooy toog di waxtaan ñooy demante ay ngénte ñooy demante ay dëj céet lu xew daanaka ñu on partage tout daal lépp ñoo koy séddoo ma ne pourquoi pas ñun ñu mën a boole suñuy doole def ko benn ASC bi ma waxee loolu Assane ne ma mën na nekk Ousseynou tamit na ma kazaalika mën na nekk ne ma boo demee déggoo portel combat boobu ma ne su ma demee déggoo incha allah dinaa ci waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngank déggoo muy dirigeant yeeg même les anciens dinaa ci waxtaan ak ñoom parce que lii initiative bu baax la te buñ ko gëmee dana dem Ousseynou ne ma man it dinaa porter combat bi comme ni nga koy porter foofu mu porter ko fii danañ waxtaan ak ñi war a waxtaanal ñëpp bu ko defee ñu boole ASC yi ASC bi def ko benn ba loolu amee ñu toog waxtaan dem ñi nga xam ne ñooy suñuy njiit waa ODCAV waxtaan seek ñoom ñu nangul ñu ko xam ne loolu mën na nekk ñu commencé def démarche yi nga xam ne côté administratif bi lan ak lan lañ ci mën a posé ba affaire bi fusion mën a jàll ñu xool li ñu war a dox yëpp ñu dox ko fa ñu war a fay tam fay jaar nañ fa fay donc ba nga xam ne fusion bi fi mu ne nii yàlla def na lépp yemm na fi mu ne nii donc vraiment ñu ngi ci kontaan trop ndaxte li ñuy wax loo yàgg a topp ay at bëgg ko di ko naal nga xëy toog waxtaanee ko affaire bi yomb tellement que suñu borom rek moo mën loolu kon vraiment lii dama ciy saluer ñi nga xam ne ñooy waa bokk jom niñ amee esprit de grandeur déggoo am ko esprit de grandeur ñu toog waxtaan suñu biir te amul benn tojante bopp kenn amul xëccoo kenn amul xuloo mais loo gis nag waxtaan woo gis nag dina am ñoo xam ne des fois buñ danañ xaw a bañ tuuti mais luñ bañ peut-être bees bi la nii rek duñ gis mais après njëriñ la ci kanam la koy gis donc di rafetlu fusion bi di ñaan yàlla defal ñu jàmm may ñu ci ay ndam yu kawe suñu njort luñ ci xalaat incha allah. jërëjëf suñu grand Ada Assane yow bi ñu waxee fusion bi maanaam boole ñaari équipe yi ñu xam ne bokk jom champion la déggoo waxi noppi daaw gis nañ ni mu def ci nawetaan te yéen tamit at yi passé gis nañ li ngeen def ci nawetaan ñu wax leen fusion bi amu leen ci lenn benn xel ñaar wala bu ngeen demee wax waa koñ ba amuñ lenn loo xam ne nii ñu ngi ko ci xel ñaar ci ñaari équipe yi ñu boole leen. merci beaucoup Amadou fusion bi jafewul xam nga lu tax jafewul parce que nekkul lu ñu sumb ren comme ni ko Ada waxee nekkul lu ñu togg tey yàqu ko tey su ma juumul ren mooy 3 ans yoo xamante ni ñu ngi ciy dox ba daaw ci déggoo yàgg nañ def délégation ànd ak ñun ñu ñëw toog waxtaan mais à chaque fois que daf doon am ay blocage soit ci noo bi lay doon soit ci yenn détails yu sew ñu ne non bi moo mënta nañ bàyyi ba beneen yoon seetal si nag bi ko yàlla dogalee point yi ñu teg yëpp ñun ñëpp dañu ci ànd d'accord dans l'unanimité parce que groupe aussi noonu lay demee par principe la ñuy demee parce que bu ñu naree liggéey ne dañuy war a liggéey dans l'éternité dañuy teg ay principe yoo xam ne ci principe yooyu la ñuy aw principe yooyu nag bi ñu ko tegee déggoo gis na ci boppam bokk ñoom gis ci boppam moo tax ba lu ci bëri jafewul bi ñu demee kenn ku ci nekk def nga oo nga say nit toog waxtaan déglu leen déglu seen xalaat déglu li nga xamante ni moom la mbooloo mi d'accord parce que ñu ci bëri mën naa ne à 98% ñun à notre niveau accepté nañ ko rafetlu nañ ko ñoom aussi je pense que la même chose kon amul lenn loo xamante ni amoon na blocage au niveau de notre quartier yenn procédure administrative yi nga xamante ni moo ci nekkoon aussi dox nañ ko ba lépp yemb na fi mu toll nii administrativement doxal nañ li nga xamante ni war nañ ko def yëpp kon blocage je pense que amatu ci à notre niveau gisuñu blocage bu nga xam ne ni am na ci fusion bi. jërëjëf fusion bi am na waaye tamit ba mu amee ba noppi fii ci koñ bi dafa amaat beneen débat boo xamante ni dafa waxuma la koñ bi dafa jàll sax Kaffrine ñu bëri di ci wax mën naa nekk wala mëntu ne lii du yoon la wala du yoon ñu bëri nag xam naa ne dañuy wax nag nga ñu def ak li nga xamante ni tey moom mooy final bi soit
final bi kan moo koy football bokk jom moo koy football wala déggoo bokk jom wala nu mu demee affaire boobu bëgg naa nga ñëw leeral ñi ci Grand Ada. waaw jërëjëf Amadou yaakaar naa ne fusion bi ba mu amee ñu ngi koy tuddee léegi ASC déggoo bokk jom donc loolu yaakaar naa ne faree na boor ndaxte comme ni ko Assane waxee côté administratif liñ ci waroon dox nañ ko ci ba ki nga xam ne autorité compétente yi nga xam ne ñoom ñoo ñu yëf suñu kilifa nangul nañ ñu ko ba ubbil ñu suñu plateforme donc ci gannaaw loolu li ko jiitu mooy ñaari ASC ku ci nekk réaffilié wu na def nañ suñu réaffiliation donc cela veut dire que ASC yi ñu ngi existé nañu donc demuñ fenn donc déggoo mu ngi am bokk jom mu ngi am ndax réaffilié nañu donc bu ñu fusionné nag bu def ko déggoo bokk jom benn ASC lay doonaat. kon déggoo foofu du amati bokk jom dootul amati déggoo bokk jom mooy am. moo am déggoo bokk jom moo am n'est-ce pas donc loolu ma di ko rafetlu trop di ci kontaan donc ci esprit boobu di nuyu au passage président ORCAV yaakaar naa démb dalal nañ ko émission édifié na waa Kaffrine liñ ci waroon leeral na ci li lan doon bopp ni ñëpp leer na yaakaar naa ne xam nañ lépp ndaxte ASC bu demee ba nga xam ne réaffilié na du perdre ay avantages du perdre ay privilèges am fusion moo am donc ASC bi day continuer di wéy di dox na mu war a doxee keetam na mu war a doxee mu koy doxee kenn du ci mën a perdre say privilèges. dama dégg doon ko laaj ci côté démission yi mu ne ma annulation collective la ñuy def. effectivement démission yi bu jeexee ASC déggoo dafay def annulation collective ay licence am senior ak cadet bokk jom tamit day def annulation collective ay licence senior am cadet ñu ubbiwaat yeneen licence yu bees yoo xam ne ci plateforme bi ASC déggoo bokk jom dañuy def ay licence yoo xam ne licence ASC déggoo bokk jom lay doon waaw. léegi nag gars yi li ñu xaw a déranger mooy final bi moo leen xaw a déranger. non loolu amul final bi loolu wax naa ko nee naa final mënu leen déranger parce que y a fusion entre les deux ASC ASC bee réaffilié na bee réaffilié ku nekk yaa ngi garder say avantages say privilèges kon bu ñu réaffilié ba ñëwaat créer benn ASC tuddee ko ASC déggoo bokk jom donc seen privilèges yi amoon dañ koy garder ba léegi parce que droit yi nga xam ne ASC bu nee ba réaffilié rek droit yi ASC bee am moom la am ba léegi donc kenn mënu ko xaj texte moom moo wax loolu mu ngi ci texte yi. boo ubbee plateforme tamit am na foo xam ne ñu ngi ko ubbi foo xam ne dañ ko réserver partie fusion kon yaakaar naa ne loolu amatul coow liñ ci waroon def yëpp def nañ ko ci fa ñu waroon dugg nañ fa ñu waroon waxtaan nañu ñëpp donc yaakaar naa ne bu ñu tegutoon sur le droit chemin ak li nga xam ne ñun xam nañ ko fii duñ fi sori su mënutoon jàll daal dañ nga xam ne mënutoon jàll mais comme bañ demee laajte nañ gëstu nañ fa ñu waroon dem dañu waroon def nañ ko ba nga xam ne lépp li ñu waroon jàll na kon daal dañu alhamdulilah bon di waajal suñu final bu baax nag incha allah di waajal suñu final bu baax nag waaw ñu koy waajal bu baax a baax nag ndax final bu doon final bu ndaw final monsieur le maire Abdoulaye Seydou Sow final bu mag la dañ koy waajal waaw comme il le faut waaw dem ci di ñaan yàlla may ñu ci ndam nag incha allah jërëjëf Amadou. jërëjëf Grand Ada kon yaakaar naa ne foofu ci question boobu noonu moom leeral na ko léegi damay ànd ak sama grand Assane moom tamit ci ba léegi fusion bi lañu nekk. ndaxte bu ñu defee fusion ñu bari tamit ñu ngi demandé question boobu la ne ndax ñi nga xamante ni membre la woon ci zone ak ba ci président bi nga xamante ni mu ngi woon ci ASC bokk jom est-ce que ñoom duñu perte li nga xamante ni mooy seen kii ci biir zone duñu perte seen kii. merci Amadou man dama bëgg gars yi moo fusion bi ñu jëlaat dictionnaire yi xool lan la tekki ñu xoolaat fusion lan la tekki ci tubaab. fusion boole la yow am nga 50% ci say action man ma am 50% samay action ma indi ñu boole loolu comme ni ko entreprise yi di defee boole suñuy action mais soo indee sama 50% ma indi 50% léegi lu tax may perte sama 50% yi ma amoon da ngay indi ñu boole li ñu war ñu doxandoo ak loolu kon perte amu ci damay conserver les mêmes avantages yi nga xam ne moom la amoon équipe beneen bi tamit day conserver ces mêmes avantages yi nga xam ne moom la amoon ñu boole avantages yooyu yëpp mu doon benn ci benn groupe boobu yor ko di ko doxal loolu mooy fusion quant à li ma jox naan délégué yi nga xamante ni dañoo newoon ci zone bi foofu perte mu fa am parce que texte yi dafa wax lu leer mandat foo koy perte mooy foo démissionné tey jii man délégué bokk jom tey jii bokk jom bu bindoon ne dàq na ma doonatuma délégué bokk jom man samay poste sama responsabilité yi ma amoon zone 1B mënu ma ko perte parce que CD zone moo ma fal
kon mënu ma ko perte même bu ma sama ASC daaxee du ma perte mandat bi ma amoon foofu fan laa perte sama mandat bu fekkee damaa démissionné ci benn instance kon damay kii sama kii yëpp damay perte sama mandat yëpp si organe yi si structure yi ma amoon yëpp dama koy perte kon loolu mënul am. Quant à les représentants de l'ASC yi nga xamante ni nag ñoom ñoo fi ne léegi nag la nouvelle structure la nouvelle ASC bii ñëw DBJ day élire ces 5 délégués et c'est déjà fait je pense 5 délégués yooyu muy élire ñoom aussi dañuy dem ñu représenté. dafay éliraat kon ña fa nekkoon wala ñooñu bu la neexee mu tànnal leen. day tëlli même bu fekkente ne ñeneen la day indi ñeneen 5 délégués yoo xamante ni ñoom ñoo fay nekk xam nga même bu tànnee ñu bees ñooñu mënutuñ bokk ci bureau parce que bureau CD moo ko fal ba pare CD faloon na ko ba pare même tey jii bu fekkonte ne ñi fa nekkoon ni délégués yi fa newoon ASC bi da leen génne te ñoom am nañu ay responsabilité foofu mais seen responsabilité mënuñ ko perte ndax buñ fekkee ne membre CD la mënuñ perte responsabilité yooyu parce que ñoom bureau zone 1B moo leen faloon kon bureau boobu moom foo la ñu nekk doon membre bureau ba léegi nag ASC bi nag falaat na yeneen 5 membres yu nga xamante ni ñoom ñoo leen représenté fee ne heureusement nag 5 membres yooyu yëpp ñoom ñoo amoon ay responsabilité foofu au niveau de la zone kon problème du posé le président Matar Cissé moom moo doon le président de la zone 1B en même temps moom mooy délégué ASC Bokk Jom la woon en même temps aussi délégué la ci fusion bi man aussi j'étais le président de la commission sportive même en même temps aussi man doonaat naa ci délégué ci membre kii bi ci fusion bi kon foofu aussi gëw ma ne problème dina fa am yeneen 2 délégués aussi muy Aada Tambir aussi ak Maodo ñoom ñëpp ils étaient membre CD ci zone 1B kon c'est du pareil au même amul leen loo xam ne ni moo fa changé la fa nekkoon moo fa nekkaat rek je pense que à ce niveau blocage mënu fa am à chaque fois que nañuy xool article yi li muy wax ci yenn points yi moo gën ñuy jugé te duñ ci gëstu daal man loolu laa gën. merci beaucoup Assane ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci question bi yaakaar naa leeral na ko xam naa ne dañuy demaat rek ci grand Aada sama caméraman bi mooy xam ne ma sax temps bi jeex na kon su ko defee rek xam naa ne kon dañuy jéem a tàggatoo bi nag dañ ci boolewaale benn question bu ndaw rek boo xamante ni dafay tënk ñoom ñaari équipe bi nga xamante ni tey mooy Bokk Jom Déggoo bi war a jouer navétane en même temps di préparer finale le 17 incha allah le 17 août ñu war koo football muy coupe boo xamante ni mën nañoo jàpp sax ne coupe communale mooy coupe Abdoulaye Seydou Sow ñu gën koo xam muy zone 1B ak zone 1A war a daje tey Bokk Jom Déggoo moom moo war a daje ak ki nga xamante ni moom mooy Étoile ñu war a football coupe Abdoulaye Seydou Sow le 17 août incha allah lay doon ndax ci wàllum subvention yi ñu tënk rek après ñu tàggoo subvention yi Bokk Jom Déggoo mooy jot wala Déggoo dafay jot Bokk Jom jot. waaw Amadou di la remercier encore une fois ci wàllu subvention yi monsieur le maire jox nañ subvention Déggoo jox nañ subvention Bokk Jom mais peut-être année yi di ñëw subvention buy génn ASC Déggoo Bokk Jom la ñuy jox subvention waaw loolu moom ci gàttal mais subvention yu daaw yi ñi xam ne maire joxe na ko ay bés yi ñu génn jox na Déggoo subvention am jox na Bokk Jom subvention waaw mais léegi nag bu ñu réaffilier nag doon benn ASC léegi subvention buy ñëw ci ASC Déggoo Bokk Jom lay ñëw waaw donc loolu moom laa jël bëgg a leeral waaw. léegi tàggatoo. donc fi may tëjee moom mooy di la sant di la gërëm yow di gërëm tamit waa Wilane Vision vraiment initiative yi comme ni ma waxoon au début lu rafet la donc ngeen di déplacé wu dem ci seen ASC yi bon di waxtaan ak ñoom bu leen yem ci waxtaan ak ñoom da leen même bu ngeen mënee ASC bi dajale supporters yi ngeen wax ak supporters yi tamit wax ak dirigeants yi parce que nawetaan dafa doon lu sensible te supporter bi bu ñëw stade peut-être xamul yu bëri foo ngeen leeral seen bopp yi ne ASC buy ñëw di football si dafa am lu ko ay charte yu ñu koy teg bu ko defee au moins supporter bi ñëw du ñëw ak fugg du ñëw ak violence waaw n'est-ce pas donc loolu laay tàggatoo di lancer appel tak encore une fois les autres ASC yi nga xam ne ñu ngi si moo xam zone 1A wala zone 1B képp ci yàlla defloo nga mën jéem a def fusion ak beneen ASC na nga ko def parce que dana relever niveau football Kaffrine ensuite dana dimbale tamit zone yi
waaw violence tam dana tax dana wàññeeku parce que ASC yu ñu doon yoo xam ne daawuñu laale bu ñu defee fusion au moins foofu koñ boobu dana am jàmm donc loolu daal laay lancer appel ASC di remercier ñëpp encore une fois jaajëf. merci beaucoup grand Ada jërëjëf kàddu yi leer na tàggatoo bi am na solo lool xam naa dañuy jàkkaarloo rek ki nga xamante ni mooy suñu grand Assane moom tamit mu tàggatoo en même temps mu ñëw ci benn question laaj naa ko subvention yi ndax dégg nañ ci kàddu yi ministre bi nee na fii ci Kaffrine 5 ASC ñoo ci am récépissé muy KFC yaakaar raay bi Ngélamu ak déggoo ndax bu ngeen defee fusion boobu noonu tey récépissé boobu dafay day mujj dee wala récépissé bokk ñoom déggoo nga ñëw wutiwaat. merci Amadou comme ni ko ministre waxee ASC yu bëri parce que ASC mënoo ko am te doo am récépissé peut-être ñu ci bëri dañoo gisatul seen récépissé wala dafa réer wala ñi ko yor ñoo xamatu fu mu ne mais ASC moom association la comme toutes les autres associations mënoo ko am sans récépissé mënul ne muy bokk jom muy déggoo muy DBJ ñoom ñëpp dañuy am récépissé d'ailleurs ñun aussi démarche boobu def nañ ba presque c'est acquis kon récépissé moom bépp structure bu mën a jóg taxaw ne da nga bëgg exister il faut nga am ko ndax moom mooy sa carte d'identité loolu moom c'est déjà acquis à notre niveau loolu je ne pense pas que dina am problème loolu c'est déjà réglé quoi. d'abord day tàggatoo. merci beaucoup ñi ngi lay gërëm yow en personne présentateur bi di gërëm aussi waa Wilane Vision di leen encourager ci li ñuy def wax dëgg yàlla c'est pas facile ngay def émission yu mel nii te kenn fayu la ci dara di jël ses propres moyens ak ses initiatives di wane xibaar à travers le monde ñëpp di ko jot kon aussi diñ koy encourager di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gën a kawe liggéey bi yàlla barkeel liggéey bi yow tamit aussi liggéey bi yàlla barkeel ko bu mel ci ay maxaama yu kawe ba ngeen ñu leen di sagoo fu ñu mën a toll ci àdduna suñu yéene la ci suñu lu ñu gëm la si di ko ñaan te yàlla dina ko def incha allah bu neexee yàlla jërëjëf. jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan ci Wilane Vision télé bu mag ba ci Ndoukoumane mooy seen leader noonu laa ko tuddee ki nekkoon ci caméraman bi di El Hadji Malick Wilane moom nag moom toujours ci gannaaw lay nekk nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di wax nag tey dañoo ñëwoon tey fii seet si ginnaaw démb mooy suñu premier numéro ñu demoon xooli président l'ORCAV muy monsieur Insa Faye mu doon waxtaan lu bari ci nawetaan démb tënk na point yu bari tey nag ñu ñëw seet si waa ASC Déggoo ak Bokk Jom Déggoo comme ni ñu ko waxee rek mu ngi fii ci Escale moom Bokk Jom tamit mu ngi ci Escale ñoom ñëpp ñoo bokk même Escale mais li leen xaajale rek mën nañoo wax ne tali bi moo leen xaw a xaajale comme ni ñu ko waxee moo leen xaajale waaye même koñ la fusion bi amoon na njëkkoon naa am ci ay jamono mais mujj nañu ku ci nekk demaloon sa bopp mais léegi gis nañ ne koñ bi tamit lu mu yaatu war nañoo mën a boolawaat doon benn te mbooloo moom mooy doole comme ni ñu koy waxee te mbooloo tamit foofu la yërmande yàlla nekk ñoom gis nañ ne loolu moom moo la ñu arrangé ci côté supporter ci côté doole ndaxte nawetaan lu koy amal mooy nga am doole am dirigeant yoo xamante ni am nañu doole nga mën a def nawetaan yu neex ndaxte nawetaan vacances la rek bu vacances jeexee jeex na loolu moo taxoon tey ñuy seet si leen ci fusion boobu lañ doon waxtaanee te waxtaan nañu ko vraiment nekk na loo xamante ni question yu leer la tontu bi leer na kon su ko defee ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñi ngi doon teewlu ak ñi ngi doon seetaan kon suba tey moo suñ deuxième numéro suba mooy suñ troisième numéro danañu dem incha allah seeti waa ASC daara ji incha allah ngeen xaar ñi foofu suba même heure bu neexee suñu borom jërë ngeen jëf